ak Valdo ñoom ñaar ñu ngi ci digg géew bi combat spécial baa ngi noonu Boy Dakar Valdo Boy Dakar déplacement lay def ànd naa ci ndax Valdo moo sàcc mas tuuti waaye Boy Dakar Valdo bi xeex ak moom Valdo bi xeex ak moom Boy Dakar nag mu taxaw benn place Boy Dakar ñu ngi xeex ñoom ñaar Boy Dakar dóor ko waaye Boy Dakar jege nga saakuy de saakuy fekkiwul kenn dóor na ko mu daanu dóor na ko mu daanu Valdo dóor na Boy Dakar mu daanu Valdo dóor na ko mu daanu loxo bi daa diis moom Valdo dina jeexal xale yi de daan na caat bu waala tey mu teg si Boy Dakar da ko dóori metti daan ko Boy Dakar daan nañ ko yóbbu Gardo Boy Dakar daan nañ ko yóbbu Gardo deuxième défaite Boy Dakar a ngi noonu waaye mu des grand combat bi Cheikh Super Diamono doomu Guédiawaye Armé Production la son